baa gànnaayu ngeen sama gars yi baa gànnaayu ngeen daf may faxal di dal may yéex sama carte électeur di xool ba xam ma nga fax dama ko bëgg ñu war a fal président Ousmane Sonko mu sell mi au premier tour nga génn ne man maa fal président et mbégte moom yàlla bu ñu ko yàlla xañ moo tax bul xeeb sa benn voix parce que sa benn voix ak sama benn voix ak suñuy benn voix yi moroom mooy fal président Ousmane Sonko moo tax jug weesoogul waaye jot na sëkk boo amagul carte électeur wala nga am carte électeur ñu bindal la ci ginnaaw non votant mooy wane ni yow mënoo voter yaa xam sax ba xam am nga carte électeur mën nga voter mais ci diggante bi toxu nga fi tukki nga fi nga bëgg ñu changer la sa adresse de vote sa lieu de vote yaa xam ba xam sa pièce d'identité CEDEAO daf la réer yaa xam sax ba xam amagoo sax carte d'identité CEDEAO ak lu ci mënti am problème boo mënti jànkonteel jafe-jafe boo mënti jànkonteel les patriotes dañ la ciy jàppale dañ lay gunge wax la fooy jaar ak nan ngay def ba jot ci sa carte ba am coppite yi nga bëgg ci sa carte ba amaat carte d'identité CEDEAO ñi amul woon am parce que gis nga lii ku ne daf ko war a gànnaayoo parce que lii mooy suñu foi réew boo ci nekkee doo ni sama yoon nekku ci réew boo ci nekkee déedéet doo croiser les bras ci nga bokk bu dul yow xalaatal say doom bu dul yow xalaatal say sët parce que nag dafa jot lu ñëpp bokk ñëpp jot si Sénégal suñu réew la fii la ñu juddoo fii la ñu yaroo fii la ñu màggee mënuñu am lu ko gën a rëy si kattanu yàlla li ñu Sénégal jox dinañ ko delloo bindal commentaire wala nga envoyé message wala nga woo benn patriote ku mën ci doon dina la teg ci yoon opération wër nomba la ñu wax doo lay bëre waaye xelay wër nomba xelay ci xabar Focus 2024